ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné. joxaat leen seen wàccuwaay di jéggalu ci géej gi dugal ak yooyu yëpp ndax ñi ñu koy demande dañu ko laaj bari na ñaan noo bi na ñëw bari na nañu xam ne li ma leen ci waxoon rek noob sama yëf la dama ci démarré di gëstu mook football ak làmb loolu dama jëloon décision yooyu rek laa doon gëstu dem ba ci biir di boole ci yooyu yëpp ndax nit ki lépp lu muy dugg rek day am loo xam loolu moo njëkk nekk ca bopp ba loolu lay gën a bëgg loolu moo tax tey ñëw yéen ci nopp bu gàtt te yomb waaye na fekk xam naa nga am sa nekk armoire bu diis wala dara lu diis rek boo ko mënut nga door ko yóbbu ci àll ba waaye yow mën naa def koo xam ne boo ko defee nit ki maanaam loolu ñu naan takk sa biir bu la neexee da ngay takk biiram ndax lépp lu mu bëgg ci lépp loo bëgg ci moom day ñëw ci yow di la ko imposer mu nekk loo xam ne nag képp ku ko def gisoo ko xoolal sa bopp wala nga wooma ne man dara def naa ko lii ne dama ko nëbboon muy nekk loo xam ne yombul nga gis ko ñeneen dañ ko jël nag defaat ko parce que dëgg yàlla compte YouTube maa ci génnee bu dee wàllum jet nuyoo maa fi joxe gars yi ku nekk li jëndi say jet taqale indi nopp bi gars yi am na si ñoom sax dañoo mujj def ay nopp TV yeneen waaye loolu it sant suñu borom la liggéey boo liggéey ñu la cay roy loolu day waral ne sab liggéey mën na loolu la waaye daal ñi sant ñëpp di wax na ñi may envoyé audio di ma woo téléphone di ma remercier ci li mu leen defal ak li njëriñ liñ ci gis yëpp damay ñaan yàlla buñ ko mënoon di commentaire moo gën ndax xam nga ñu ay yàqkat yi buñ dee commentaire ñi nga xam ne yow leer na liy defar gis nga ci njëriñ waroo bàyyi ñoo ñuy def loolu rek yow nga toog di ndax boo wootee téléphone wootee ndax nit ñi dafa am fu ñu toll foo xam ne dafa am lu ñuy bëgg a teg seen bët pour wóolu nit ki loolu nag yow mi ñu defal ba gis li nga bëgg wala yow mi gis njëriñ yow yaa war a mën a firndeel loolu ndax am na ñoo xam ne ñoom seen yónneeku ci nañ yàq rek te loolu baaxut nit ku nekk asgor nga te fi nga toog xam ne yow rek yaa fa wéet war ngaa xam ne li ngay def nii amul njëriñ war ngaa xam ne li ngay def nii amul benn sens ndax am na ñoo xam ne seen aajo toll na tolluwaay boo xam ne nit ki mën na koo faj mu xool ci la nga def ba gis ne kii daal nangam ba nga yàqal koy mbiram mu gën jaa sonn fekk yow la nga def au lieu que yaa ngi doon jàpp ne yaa ngi yàqal kii fekk yàqal nga ñeneen ñu bari ci seen aajo boobu te waroon naa mën a faju kon ñu ngi siyaare ñëpp di wax ne noot bi nii ngay def kon bismillahi rahmaani rahimi ma def sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin wa alihi gi da nga def nii tamit sax bi nga defaat nii tamit dafa xaddimihi lii day ñëw de xaddimihi daa defaat nii tamit def wasalama def nii pare nga def lala bisa fii batnihi lala bisa fii batnihi ila yawmi yub'asun naa def nii salham naa defaat kun léegi nga tëj fay kun de maa ngi defaat kun bismillaahi rahmaani rahiim sallallahu ala muhammadin wa alihi gis nga feres bi wa sahbihi wa qadimihi wallahi tallahi damay waat ci alxuraan lii moom alxuraan la damay waat ci alxuraan ji ma tiim li képp ku ko def la nga ci bëgg incha allahu rabbi suñ borom jubloo ci dana la defal la nga ci bëgg dana la tàggatal da nga ci bëgg léegi fii ngay def taalib nag
taalib ak matlub nag boo ko déggee mooy yow mi nga xam ne yaa bëgg diw mii topp la nga soxla kii te mënoo see jot wala kii ni ngeen nekkee nii bëgg nga mu gën a fës nga def fii sa tur yow yaay taalib nga def fii matlub ci moom ngay sàkku ci mu ñëw boo defee nii ba pare nag nga def nii waaye nag salxam kun gi moom muy mujj maanaam boo defee lii ba bind lii ilaa yawmi yub'asuun nga def nii tëj am yéen ñaar yéen ngi si biir ba pare nga door bind salxam naa def kun léegi nag soo paree soo defee lii pare da nga koy lem comme fooy bi xam nga lii day ndaw da nga koy lem ba mu tuuti lem ko ba mu tuuti nga yëkkati fu diis nga teg ko fa sëf incha allah taala 3 jours wala juróom-ñaari fan da nga gis njëriñ ci lii waaw sëriñ si nga xam ne ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi siy topp xam ne lii njëriñ la ñu siy jël mën ngeen a jël lii liggéeyu am solo ngi te yomb jëfewul waaw am solo ngi nii jëfewul moo ngi nii ñu ngi leen di siyaare bu baax te jégalu nag te bu leen fàtte abonné seen site Kémano Alo TV suñu yëf la ñoo ko bokk suñu njëriñ la ñuy ñaan lépp barke ñuy ñaan mu barke ci ñun barke ci yéen lépp am njëriñ am ci incha allah taala ñu ngi jégaluwaat bu baax jërë ngeen jëf